Set off a doozy gun. Pull the rag, fuck with the good devil, moosey bum. A doozy gun, set off a doozy gun. Pull the rag, fuck with the good devil, moosey bum. A doozy gun, set off a doozy gun. Pull the rag, fuck with the good devil, moosey bum. A doozy gun, set off a doozy gun. Pull the rag, fuck with the good devil, moosey bum. A doozy gun, pull the rag, CB game, nyepo lay fat. Dem and talk another tag and take the same gun. Kudugus nuba gen wadanali dofu dugat mana may kete bat luñu mun mo la ska pakar da nga na magat yana ing maxi art way ñole maxi mine ñole dak rap tessi up line mine sombe de le dugu fi sa xol bi da di fine parole ku mu nexu boy dama nani chain ñu la wa ola ray nigga ay ñoo fi neg sa fils tu tous boy lu dul lu mbalit eh neko mu dem tok ñu la wa ola ray ola ray my crew fox se rap tu deg sa tour my same bite amul fi kenn ku ma fi jur ti ngeen ma jamm par force boy my same bourg di tek ci megaphone check xol ko bi ge ne tek boy ma wonder yo nu tek jap se rap rien di jegi de ko xole tu nu jegi jap ko sepi gën ko bandi dam la jepi mëno ko xam sa ndep yaay Saf saf mono ko ñam japp sa père fils boy feri ko jam imposer loi ya ya jamé gënda sarglé sanga net fi be woy ma benzamé boy gambi ngay tabde na la patte sa ko ñam mu gëna barké yu balé sa xel and do the god set up a doozy god all the right for ko dem do dem lu musi ba and do the god set up a doozy god all the right for ko dem do dem lu musi ba and do the god set up a doozy god All the right folk are dead with them, the moosey bar. A doozy god, set up a doozy god. All the right folk are dead with them, the moosey bar. All the right mafia be amul tapet. Jap MC up sauce len ni mafet. Bisku melni ñun ak jafé civil gambe taabi mo soxor kon man duma su loxal rapper ye gor jeen mëna fenni aji sar fi ma jaara tar kon laaj ma li ma nar japp rapper rend fess len comme xar ku jik ci gambe di tag sa bop te xamone day sa bop rapper ya fi nekk lu dul te ñom du ci gat te la nara tagal sa yaram ak sa bat bëgg ma daan motax ngeen nekk fi di ma japp All the right, so for them, you're the most important. Yeah.